wa assalamu alaykum mbok djuleti sama mbok talbe yi ñima bokal art bi muy art théâtre may nuy ñep di sante ñep di ziar ñep di contanit ci invitation bi ñu invité ci festival bi nga xamantene wa art kotsu bu geejjo ay ñoko def ñu am ci mbekté lool nak am ci mbekté lool am ci contentement yalla def ñun ñu bok and ci délégation wa art kotsu bu Touba ñu won téwol fi wa art kotsu bu Touba fasiyene ci sanni ay cadeau rek du mu neew mu bari ñu fasiyene ko té sanni inshallah yalla def ñu war ci cédé né art kotsu nek na lo xamanteni lu am solo lu am jëriñ la lu am solo lu am jëriñ lo xamanteni man japp na ni sax dañ ko yéxa xam dañoo yéxa xam manam jëriñu art kotsu dañoo yéxa xam art kotsu limi apporter ci art manam jangal gi mi jangal xalé yi ñu xam luy art parce que bu ñëk sama jaar gi dañ nan teub teub rek dugg ci art duñu xam luy art dañ leen yéggal ci kaw scène duñu xam luñ fay def art kotsu ñëw na indi benen niveau ci art benen niveau la yobu art muy art kotsu bu geejjuway bu pikine bu dakar bu touba art kotsu yépp ci bokkam ñëpp rek art mo leen taxajuk sukkale art yëkëti ko te man yëg na sam bop wax dëgg yalla ndax art kotsu bo ci dem art kotsu bo ci dem lo bo musul dem art kotsu bo dem art kotsu manam da ngay xamni yow mi fi jangan nga fi art man de festival bi ma ñëw tay ni man mu dembele ak ma nek fi man jangan na fi art jangan na fi art ci jouer jangan na fi art ci discipline ci xamé ci entente digënté nit ak nit ma mbolo artiste da ngay ñëw gis ñaan ñu dajé tay xamanté tay nga gisat len suba mu melni ñi dañu xamantay at te lool yalla naka yalla gëna ful gën ko dolé ñuy ñaan yalla art kotsu sepp gëna am dolé art kotsu rawatina art kotsu geejju ay bi nga xamantani ñom ñoo ñu invité man ma nekk fété dakar dëkk fi geejju ay kon comme ni ko sama mbokk bi jall sank waxé rek ñuy woowat wa geejju ay yëpp ñu jappalé art kotsu bi ndax art kotsu bu amé dolé rek geejju ay am dolé bu daano geejju ay mo daan kon naka wa geejju ay jappalé mu gëna am dolé ñuy remercier wa ñëpp rek descendant ñëpp